vidéo bi TapTap Send di partenaire leader bu Diaspora 221 moo leen koy may xibaaru bés su tey bi dañu ko fas yéene doore nag ak wàllum yoon ak coow bi nga xamante ne moom moon fii ci diwaanu Dakar Sacré-Cœur gannaaw rek bi lee coow ni ki démb la ñu ko doon àtte fi nga xamante ne nag moom mooy ci tribunal grande instance bu Ndakaaru niki démb ci talaata ji la ñu nag mujj daan Olivier Sylvain ñaareetu kaso yoo xamante ne nag da koy tëdd gannaaw bañ koy toppee li nga xamante ne nag moom mooy détournement de mineur ak yeneen i xeetu délit moom mi fi nekkoon ab préparateur physique fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Dakar Sacré-Cœur daal dinay nag mujj dellu ci ay mbokkam ndaxte nag boobe ba léegi mujj na nag def ñaari at ci kaso bi ndaxte nag ñu ngi ko placé woon sous mandat de dépôt fukki fan ak ñaar ci weeru janvier atum 2020 ni ki démb lañ ko jugé à huis clos fi nga xamante ne nag moom mooy ci tribunal bu Ndakaaru fukki ndaw ak ñaar ñu doon défilé ca bar bu tribunal bu Ndakaaru ngir nag dellu soit ci mbir yi ni mu demee xale yooyu nag seeni at ñu ngi ko mën a xayma ci fukk ak ñett jàpp fukki at ak juróom danañu nag daf leen doon nag làmbatu ak yeneen i xeeti délit yoo xamante nag ñu ngi ko ci tudd ci jamono boo xamante nag procureur mu nga doon sàkk ñu tëj ko fukki atu kaso di ko toppee nag wàllum li nga xamante ni nag moom mooy pédophilie ak li nga xamante ni moom mooy détournement de mineur waaye nag ki nga xamante ni moom mooy Olivier Sylvain jamono ji daan nay dellu ci ay mbokkam waaye nag terewul benn yoon mu génn 2 millions yoo xamante ni nag ndàmpaay la daal di koy jébbal ki nga xamante ni moom mooy Esmay Mbeng ba ci sax ki nga xamante ni moom mooy El Hadji Guèye ak yeneen i ndaw yi nga xamante ni nag ñu koy tuumaal lii di wàllum pédophilie. ñu wax ci tiis bu métti boo xamante ne nag journaux yu bëri dañ nañ koy xëyee tey di génn àdduna Fatou Samb moom mi la nag fukki at ak juróom-benn kot la am la ñu fekk nag ci àll ba ñu daal di koy faat mbir mi nag mu ngi xewee ca commune bu Diya nekkee ci diwaanu Kaolack ci digg ñaari village yi nga xamante ne nag moom mooy Jokkel Pël ak Jomxel la ñu fekk ab néewam gannaaw rek ba ñu dëgloo waajuram bu góor bi nga xamante ne moom mooy El Hadji Samba Thioune dellusiwaat na nag ci mbir mi na mu demee daal dinay giñ nee na nag doomam joojee fa ñu ko reyee ak fa ñu ko sànni wuute na lool jàpp nañ ne rek dañu ko rey ca ville ba daal di koy sànni ci bile village ndaxte nag fa ñu fekk ab néewam gisuñu si benn yoon ñu daal di koy nag gaañ wala sax mu mel ni nag dañ fi doon xeex loolu nag mu ngi ko waat ci micro ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu nattango yu Sud FM dellusiwaat nag ci mbir yi nee na nag ni ñu ko yëgee ñoom soxnaam moo doon tukki ànd ak sëram ba mu demee ca garage ba nag dégg ñuy commentaire ci wàllum faat bakkan soxna sa nag daal di waaxu ngir xool yi ba mu demee gis photo yi nag la xam ni doomam joojee la ñu daal di faat noonu nag la dëppaate ñëw ci kër gi daal di koy yëgal ay mbokkam xale boobu ci fàttali mu ngi juddu ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru septembre atum 2006 nee nañu nag dafa nekkoon xale boo xamante ne nag du lenn lu ñaaw lu ñu mën a wax ci moom jàpp nañu ne dañu ko nax ba noppi daal di koy faat gannaaw rek li nga xamante ni jot na fay xew waajuram bu góor ak bu jigéen ba ñu demee ca suñuy takk der janook ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeur pompier itam dañu leen ne nag niw bi la xale mënuñu ko gis ndaxte bopp ba dañu ko daal di dagg mu nekk lu ñaaw loo xamante ne nag ñu ngi koy métti lu jamono jilee dañuy sàkk nag yoon daal di def ab liggéeyam néew xale boobee sax jël nañu ko fas yéene ko andi fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Ndakaaru ngir amal ab autopsie tribunal grande instance ba nekkee ci diwaanu Kaolack moo daal di nag ordonné li ni mel jamono jilee association bi nga xamante ne nag dañuy xeex àq ak yelleefu soxna yi nekkee ci diwaanu Kaolack ñu ngay sàkku itam ñu daal di nag andi ay leral ci yi nga xam ne wala sax ki nga xamante ne moo faat xale bi nga xamante ne nag mu ngi dëkkoon ci diwaanu Kaolack. ñu wax ci meneenu mbir minimel boo xamante ne daan nay am ci diwaanu Linguère benn xale bu góor paala sax la ñu mën a wax bu yuyoo ci tur Adama Ba moom la ñu fekk ci digg mbedd mi mu daal di nag génn àdduna ca loxo ba nag li ci gën a doy waar mooy ay pistolet lañ ci fekk mbir yi nag mu ngi xewee fa nga xamante ne moom mooy ca Samali di ab village boo xamante ne nag mu ngi bokk ci commune bu Barkédji bokk ci département bu Linguère askan ma nag jamono jii dañoo choqué gannaaw rek ba ñu fekkee Adama
Adama Ba mi nga xamante nag juróom fukki at ak ñaar la am mu daal di nag génn àdduna ca digg mbedd ma niñ leen ko waxee. li nga xamante nag moom mooy bakken ba dafa doon xel li deret loxo ba ñu daal di ciy fekk ab pistolet mu daal di koy téye ca mbedd ya la ñu ko fekk ñu daal di ko fay nag teg ñu bëri nag jàpp ni dafa xaru waaye ak njabootam dañu jàpp ne dañu ko faat jamono jile nag ñu ngay nag sàkku ñu def ab autopsie ngir fexe nag ba ñu xam ci yenn anam la seen doom bi nga xamante ne moom mooy Alioune Adama Ba daal di nag génne àdduna jamono jile ab néewam daal di nañ koy jël yóbbu ko ci hôpital Magatte Lô ba nekk ci diwaanu Linguère. lu leer daal dinañ koy am ci mbiri Ndiaga Ndour mile nekk rakk ci Youssou Ndour waaye tamit nekk directeur technique fa nga xamante ni moom mooy ci groupe Futurs Médias gannaaw rek ba ñu ko daal di àttee ci mbiri fréquence boo xamante ni nag dañu ko sàcc fa nga xamante ni moom mooy ci diwaanu 2STV patron ba di El Hadj Ndiaye dugaloon ab plainte Ndiaga Ndour nag fukki fan ak juróomi jot dafa war a dem ca kanamu àttekat ba bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu jot nee nañu nag loolee moo tax ñu daal di koy tegaat loxo ndaxte nag jëfewul benn yoon ndigal li nga xamante nag yoon jox na ko maanaam rek muy wuy si fukki fan ak juróom yu jot loolee tax ba ñu daal di koy jël ni ki démb defeere ko fa nga xamante ne moom muy ca tribunal grande instance bu Ndakaaru li ko waral nag mu ngi noonu mbokk yi mooy nag dafa daal di nag manqué appel bi nga xamante nag procureur ba wala sax juge ba daal na ko doon nag sàkku mu koy amal gannaaw rek ba ñu ko mayee li nga xamante ne moom mooy liberté provisoire. jërë ngeen jëf mbokk yi loolee moo fi yesandi woon ci xibaar ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy Diaspora 221 ñu leen di sant di leen gërëm li leen jox dig daje ba léegi incha allah jaa ngeen jëf. mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen Tab Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di Tab Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci Tab Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak Tab Send da ngay dund lu neex.